dal leen ak jàmm. xalif général des Tidianes kàddu ya mu yëkkati ci tam xarit bi yéenekaay yépp ca la ñu xëy di ñu tàqar ñe ka leeral syndicalisme point net moo ca jiitu. la mu xamle mooy sëriñ bi yeddaat na député yi nee na leen penc ma du rek xeex ak xuloo moo leen fa yóbbu waaye yitey askan wi. moom sëriñ bi ak suñu naataango yi faree ci syndicalisme point net nee na leen li ko jaaxal mooy ana naka la ñuy défendre ay nar ba noppi bugg a neenal dëgg. laas yéenekaay ne dëgg yu tey xepp la sëriñ bi wax askan wi nee na leen lu waay munti waxtu waxu leen dem leen ñàkku ji waxu leen dara daraja ji mu am yéenekaay Les Échos xëy na di ñu ko yegee nee na leen xalif général bi ay kàddu yu dëgg te tegu ci diine rek la yëkkati jëmale ci askan wi. enquête yéenekaay ne askan wi jot nañu seenu darsu si xalif bi ci biir yéenekaay bi wax na fukki dëggam ci lii am ci réseaux sociaux yi sàngara si ak gone yi loolee lépp nag tax sëriñ bi di sàkku rek ci nguuru Sénégal mu taxaw tembe laataa làmbaay ñaaw teef bi sëriñ bi amub ak jaaxle ci la Walfadjri yéenekaay xëy nee na réseaux sociaux yi ak comportement député yi ñoo ngi bëgg a tas dëkk bi ak na mu bindoo alerte yéenekaay nee na mission trahie des députés si Mansour exprime son indignation vaccination ak askan wi xalif bi nee na nañu dem ñàkku ji Le Soleil yéenekaay loolee rek moo ko ñor ci wax ji ñaari wax yu wuute moom la quotidien dal dee gis ci njobootu si yéen Mbaye Sy Mansour di woote ngir askan wi ñàkku ji Moustapha Sy addu jëmale ci wàllum politique nee na balaa yàgg dara ab coalition daanu ko taxawal seenu diggante waa Pastef taxaw ak PDS loolee lépp naka ngir pexey Macky Sall di troisième mandat ñu mën koo neenal mandat kay ka ko nar a am mooy nee na Fatoumata Tall ndax Sadio sa golf nee nañu ko fii yaa suñu mbër mu neex wala mu naqari pala forcé doole mbaam yoo lañ fee samp tribune yéenekaay xëy ne fàng nataalu Ousmane Sonko Abdoulaye Wade ak Khalifa Sall loolee tax nag yéenekaay bi ne ña doon xeex système bi ñoo ne waat yor daje ak waa système bi ndax Pastef PDS ak taxawu Ndakaaroo ko pire ñoo ngay waxtaan yu xóot ngir tabax ab àndu di coalition bu ne ñoddu dëgër ndax loolee naka dina dëgër direct news mooy wax nee na Bougane Gueye Dany wane na ginnaaw Déthié Fall ne faaw rek ñu leeralal ko critères yi Aïda Mbodj ji jootee Khalifa Sall ñiy jàppale Sonko njortees ne dañu leen a trahir ndax lañu xamle mooy ana fan rek lañu nekkoon ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi toroxal ak a wili pande Ousmane Sonko di njiital Pastef ba mu am ba jàkkaarloog suñuy naataango yi L'Observateur moo jaaxal ñëpp Mary Teuw Niane ne bëri waayu étudiants yi loolee rek moo tax université yi dëkkee yëngu la mu xam ci njàng mi wàllum politique diggéem ak Mansour Faye lépp nag Mary Teuw Niane goxi na ko ci biir yéenekaay bi di L'Observateur ndox mu bëri mi asamaan si goxi moo tere neraw askanu banlieue ci jamono ji ndoxu taw ya nangu na seeni kër ya bu amatuñu fu ñu fanaan Oumar Gueye ma jiite wàllum liggéeye la ñu nekku ji njaaka moom mooy njaaka ndax munul dafa tëli ci kanamu ndox ni na leen abal ki ñu àbb bakkanam libération moom la xëyee ak ñun Aïssatou Michel ma ñu violé woon nag ba mu jaaree fa ëmb ca Cabrousse nag moom moomee mujjee naa ñàkk bakkanam te li ci gën a doy waar nag jëkkëru tàntaam moo ko def kon ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg